asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko tekki loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan. yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ginnaaw lislaam day tere ku yor ñaari soxna wala lu ko ëpp bu kenn ki ayee borom kër bi dem ci néeg keneen ki ayewul mu ne nag bu ko soxna yi buñ ca juboo ndax dana dagan su boobaa. waaw ci lislaam de dañoo bëgg ak ay ci mazhab Imam Malik du dagan ci ab góor muy dem ci néeg ki ayewul lu dul aajo te it du fa sax te bu dee lu mën a yónnee it mu yónnee ko muy liñ ko sant muy li gën waaye bu aajo amee nag sañ dafa dem waaye bu fa yàgg na dox aajo ja kon dugg fa di bànneexu ci moom ci ay wax wala ci ay jëf day araam ci moom ci ayub keneen ki. su aajo amee nag manis na ko nangu mu dugg faj aajo génn soxla fa lu muy jël wala yu mel noonu waaye loolu lépp nag àq jigéen ñi la kon su ko jigéen ñi teggi woon mu teggi ko ndax jigéen su ko neexoon ak ayam sax mën na ko may wujjam su boobaa wujj wa day boole ayam ak ay ñu ko may kon yooyu àq la yoo xam ne jigéen ñoo ko moom waaye am na ci loo xam ne buñ la waxee ne la may nañ la ko it boo ci wéyee am na noo ci soppaxndiku mën naa jur jafe-jafe kon yu mel noonu moom kenn ko yem ci lim moom mooy la gën su ko defee ki aye moom ak ayam keneen ki nag saa bu amee soxla soo xam ne aajo la moom sañ naa dox aajo ci néegam moo xam góor gi mooy ñëw ci néeg jigéen wala jigéen mooy dem ci néeg góor gi niñ ko baaxoo gisee fii waaye na fekk muy aajo joo xam ne it aajo lay layam mu dox ko génn te su dee lu mën a yóbbante keneen it mooy li gën wallahu taala alam. mbokk mi laaj julli yor-yor ay ngëneelam waxtu wiñ koy def ak ñaata rakkaa lay doon. waaw yor-yor de ci naafile yu baax yi ñu dëgëral lool ci la bokk naafile la koo xam ne mën naa doon ñaari rakka wala juróom-benn rakka wala juróom-ñetti rakka loolu mooy mazhabu Imam Malik mi ngi tàmbali nag li ñuy wax waxtu naafila dagane mooy bu jant fenkee ginnaaw fanweeri minute am na sax ñuy wax fukki minute ak juróom waaye li gën a wóor bu jant fenkee fanweeri minute daal la fa tàmbalee ba tisbaar du jot diggante boobu mooy waxtu yor-yor bu tisbaar xasee jot moom faat na du dëkku na julli foofu nag bëgg nañ ki nit ki di fi julli kon ñaar rakka wala juróom-benn wala juróom-ñett lu mu ci jàng ci alxuraan nag baax na bari nañ ngëneel lool nag bokk na ci ay ngëneelam dana tax nit ki bu yemal xamee mu tinu ko sëriñ bi wax na ci masalañ ne képp ku saxal ku sàmm yor-yor fonk ko lool di ko def bu yemal xamee yàlla dana la sàmm dana kawel sa mbir ndax julli gi ci bopp mooy ñëw di la tinu wax ne yow sama borom diw mii kat yàlla na nga ko may mu egg ndax dama sàmmoon ci àdduna yàlla na nga ko sàmm kon fii ci àllaxira waaye nee na boo ko sàgganee dana wax borom bi kii kat dama sànkoon yàlla na nga ko sànk mooy tam kon julli gu am solo la waaye ku koy def it saxal ko luñ ci jàng it nag baax na wala waaye ñaar rakka yu ne dañuy sëlmal kuy julli ñeent juróom-benn wala muy julli juróom-ñett it ñaar rakka yu ne day sëlmal julli gi dañ koy yelu wallahu taala alam. mbokk mi laaj liggéeyal sëriñ Tuubaa mooy lan ak nan lañ koy defee ci jamono ji. liggéeyal sëriñ bi de mooy jàppale ko ci ab toolam tool bi nag bi sëriñ bi am mooy toolub lislaam ak ñooñ lislaam ñëw nekk jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey ci tool bi ngir tool bi gën a jàkk gën a yaatu gën a leer gën a jëriñ nit ñi kon fexe ba diine ji nit ñi xam ko dund ko tasaare ko fexe ba ñu koy dund it ñu jàppale leen loolu mooy toolu sëriñ bi nekkoon kon ku jàpp ci diine ji fexe ba mu gën a leer tasaaroo nit ñi gën koo bëgg gën koo dund yaa ngi ci jàppale sëriñ bi ci yaa ngi ci xidma bi waaye jaam yàlla yi nga xam ne it ñooy dund loolu lu lay mën a taxawoo ci sa man-man muy xam-xam muy am-am muy man-man it yaa ngi ci xidma boobu kon lépp lu baax lu ñuy def di ko def ngir diine taxaw wala ngir ñun diine gën a mën a taxaw loolu ci biir xidma li du kon boo ci yéenee liggéeyal sëriñ bi mu nekk liggéeyal sëriñ bi ndax yaa ngi koy jàppale ci liggéeyam boo xam ne ak waaraama woom sa soo di ko bàyyi kon bëgg ko ci jàpp wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne ay yéreem dafa taqoon sobe mu denc ko weer ko ba mu wow sobe si wow mu ne ndax dana ko mën a julliwaale ci masabu Malik sobe moom mooy xabas
ndox rek moo koy dindi, mooy àtte bi maa un mutlaq rek moo ko mën a dindi. jëmmi sobe mën nañ koo raxas ak ndox ba mu set sax waaye teewul mbubb mi nekk sobe. kon wow gi ak ñu fóotoon kook saaboog leneen ñooy am. jëmmi àtte bi balaa dañ ñu def ko ci ndoxum mutlaq, kon mbubb moomu du ci mën a julli féeg fóotu ko ci ndox moo xam ne ndoxum mutlaq la, ndox moo xam ne ndox kese la, melaw soppikuwut, xet ga soppikuwut, tef ko soppikuwut. wow gi mu wow du tee mu nekk sobe, ndax bu ko fóotoon sax ci ndoxum saabu bu jëmmi sobe si dañ du tee mbubb mi ñu war koo laabal, ndax kooku àtte bi la. àtte bi moom ndox moo koy dindi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am wayjur wu naqari deret woo xam ne nanguwul nga dem fenn, foo ko bëgg a tàggu bëgg a liggéey sax mu tere la. nee na am na kër waaye bu nanguwul mu sanc ko, bëgg ñu nekk ay mag yoo xam seeni mag yoo xam nee na ña nga bitim réew te xamuñ kañ la ñuy ñëw. muy laaj loolu ci àtte bi lislaam. waaw wayjur de lislaam daa santaane ñu wekk ko, wormaal ko, yërëm ko, sutural ko. lépp lu mu bëgg te dàqoonte wut ak lu yàlla dàqoonte wut ak ndigal yàlla yi, safaanoo wut ak diine, su boobaa ñu ànd ci ak moom. waaye nag deesu ko topp ci mooy yàlla moom, deesu ko topp ci mooy yàlla, deesu ko topp ci def ak tere. bu ko bëggoon dafit deesu ci ànd ak moom. waaye lu dul loolu nag maslaay caay ànd ci ak moom lu islaam di santaane. lu naqar dara rek na nga sant yàlla ci moom, jéema koo dékku ndax loolu ay yéegukaay yu mag la ci jàmm bi ngir egg ci boromam ak ngir am ngërëm. su dee nag da koy gàllankoor ci liggéey moom nit ki bu fekkee dundal njabootam la farata la ci moom, loolu farata la moom, loo xam ne farata la moom way jur mënu ko tere nit. waaye bu fekkee ne kër googu mi wax fi ñu dëkk mën nañ faa dëkk, li mënta ñàkk ci dund am nañ ko fa, te ñu nekk ci wetam moo gën ci ñoom, loola mën nañoo ànd ak moom ci loolu. ndax bu fekkoon te ne buñ fa nekkee dañuy loru, suba la ñuy wax ne deesu ko topp ci loolu. waaye ginnaaw nekk ci biir këram lor nekku ci, kër gi ñoom fa mu nekk ñoom la fa nekkal, mën nañ ko jariñoo ci geneen anam xëy na ba bañ cee mën a dem. su boobaa nag ànd ak seen bàyyi ci li wax wàññiwul dara bu fekkee lor nekku ci. saa bu demoon nag ba yëg ne dañoo nar a loru wala daa am ay warteef yu leen yàlla gàll ci seen loos nekk fa tax mënuñ koo taxawee, su boobaa nag sañ nañoo dem ci dox yooya, ndax deesul topp mbindeef ci loo xam ne mooy yàlla la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa julli wutoon gee ba xëy bay julli suba, bi mu kàbbaree nee na bay jàngu saar la fàttaliku ne julli wutoon gee. ni mu waxee fekkee dégg naa laaj bi mu soppi ko gee la bëgg wax daal di àggale mu nekk gee mu door a julli suba. bu fekkee noonu la dafa baaxut, ndax julli dañ koy yéene ci tàmbali, ba muy tàmbali di yéene suba la yéene woon. kon bu fàttalikoo ci biir julli gi ne julli wutoon gee daa waroon dagg julli suba gi, da koy dagg sëlmal wala mu def daal luy wane ne nekkatul ci julli. su ko defee nag daal di julli gee fay gee ba noppi door a julli waat suba jim tàmbali woon mu door ko julli. loolu mooy li ko waral. wallahu taala alam. mbokk muy laaj ne léeg-léeg bu sàcc feeñee fenn ñu di ko dóor ba gaañ ko wala ba rey ko sax, loolu nu ko lislaam di attee. waaw lislaam di santaane wut loolu. ab sàcc moom daa santaane bi nga jàppee yóbbu ko ci yoon. ñi ñu dénk réew ñoo war a taxawu nit ñi ba atte bu ñëw ñoom ñu fexe ba atte ba am. lislaam daa santaane bu sàccee nisaab ñu dagg loxoom. ñu war sàcc ñetti lu tolloog rubon dinaar bu ko sàccee ci anam gi ñu xam ñu dagg loxoom. loolu moom nguur a koy def waaye du ay nit a koy def. kon mbugalum ab sàcc du rey ko wari su ko rey dañ ko war a yóbbu ci yoon. xëy na nag ñàkk yóbbu ci yoon wala yóbbu ci yoon gi nga xam ne nit ñi boo ko fa yóbboo yi léeg-léeg duñ def la ca war, balaa yàgg mën nga koo gisaat muy ne ci soxlaam tax nit ñi mën naa tax nit ñi def lu ñu war a def. waaye loolu nag du yoonal kon ku jàpp sàcc sañ koo dóor ba gaañ ko rey. li jaadu woon daal mooy ci yoon def liggéeyam. kon bu yoon defu liggéey ñoom ñi ko waroon def ko ñooy gàddu bàkkaar ba. loolu gën a woyof nag nit ñi di rey sàcc bi wala di ko lor yoo xam ne ñoom day mel ne kon ak tooñ lañ fayoo ak tooñ, te ak tooñ des ko fay ko ak tooñ, te tooñ gi ñu def moo gën a rëy gi ñu leen tooñ moom. tax lislaam du rafetlu loolu. amaa fekkoon nag sàcc bi day ñëw
nga bañ mu sàcc sa alal ngeen di xeex jàmmarloo ba far sàcc ba doxe ci dee loolu day ñàkk teew moom miñ doon sàcc buñ ko rey moom shahid la ndax man qutila duna maalihi fa huwa shahid waaye sàcc bi moom bu dee ci lu mel noonu day ñàkk waaye nit ñi nag dàq ko jublu ko rey moom loolu lislaam du ko rafetlu buñ ko dàqee dal ba jàpp ko li gënoon li jaadu te war mooy ñu yóbbu ko ci yoon nag war a def liggéey moom wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na takkoo lan mooy atteem ci lislaam takkoo day soxna la nit ki soxna yi ci des xëy na nag ci aada fii day soxna soo xam ne dafa am yenn àqam yu mu teggil boroom këram muy àq yor ko ak àqi nag yamale kook yeneen soxnaam ci ay xam na ñaare fii benn yoon ci ay bis ki la fay dem wala sax léeg-léeg mu ëpp ko te it ñaare du ko gàddul yu bari ci yi ko waroon ci moom loolu dagan na buñ ci àndee buñ ci juboo ñoom ñaari ñu ko seq dagan na su boobaa waaye nag da nga xam ne soxna la borom kër gi faatoo day doon ni ñu ci des doon duñu wax rek ab takkoo la woon rek soxna la it ci ki nga xam ne daa yor lim bu mat ku yor lim bi liñ saam santaane yor ñetti soxna akub takkoo kooku yor na ñeenti soxna bu jàpp mukk ne takkoo bi moom ginnaaw takkoo la rek war naa mën a takkaat déedéet balaa sañ a takkaat day bàyyi kenn waaye takkoo soxna la soo xam daa teggi leen yàqal lu dagan la nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na lu mu tuddee mottulil ilimaan ab rukkoo wala sujjóot mais daa am ñoo xam ne ci jàkk yi bu imaam rukkoo xëyee ba siggi ñoom duñu siggi dañuy yàq a siggi bu imaam sujjóotee it mën naa sujjóot ba toog di taaya lu yàgg ñoom duñu siggi wala imaam sëlmal ñu àggale seeni taaya wala ab diir dooru sëlmal loolu dañ koy tere maanaam daa bokk ci rafetu gu roy ilimaan lu mu def nga def ko ilimaan doo ko jiitu waaye nag da ngay topp ci moom doo ko jiitu saa boo ko jiitoo def nga luñ tere masalan kàbbaru armal ak sëlmal dañuy wax ne ñaar yooyu ku ci jiitu imaam wala nga defandoo ko moom sa julli yàqu na yi ci des nag jiitu ci ilimaan xaraam na ci biir julli gi defandoo gi sib nañ ko sib na ñin nag mu def ba noppi te defoo yow kon bu rukkooyee ba siggi bu xasee siggi wax Allahu akbar rek da nga war a siggi amatoo la fay def bu sujootee da ngay ànd ak moom sujoot boo doon jàng ñaan gi àggul sax da nga ko war dagg dem fekki ko bu siggee ci sujoot bi it da nga war a siggi donte la nga doon def ci ñaan wala yooyu àggul bu taayee ba sëlmal da nga war a sëlmal dañuy sib ginnaaw bu imam sëlmalee nit ki di yooyu di ñaan ak lu mën a doon sib nañ ko fu imam sëlmalee rek aji julli ji daa war a sëlmal loolu mooy li ñu santaane ci masu imam Malik ndax loolu mooy roy gu rafet ilimaan dañ koo def ngir ñu di ko roy bu defee def leen loolu lañ santaane kon imam sëlmal na sëlmaloo kon royo day mel ni royatoo ko wallahu taala alam mbokk mi laa nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi alal yu bari ak soxna waaye nag amul doom ay way juróomi dunduñ muy laaj ba xam alal jooju kan moo koy doon waaw soxna si am na ci wàll fekkee ne waa ji amul fenn doom soxna si moom ñeenteelu alal ji buñ ko xaajee ñeenti xaaj benn xaaj ba la soxna si moom li ci des nag ñu xool mbokki waa ji bàyyam ñu ngi fi waaye xanaa bàyyam amoon nay doom bu fekkee bàyyam amoon nay doom moom am nay doomi bàyyi bu fekkee am nañu mbokkal ndey ak bàyyi ñooñu doon bu fekkee amu ko waaye am nañu mbokkal bàyyi ñooñu dañ doon bu amul loolu te bàyyam amoon ay bokk ay ba nga xam ne moom am na bàyyi yu ndaw faaw daal ñu xool ca geño gi ñu bokkoon ak moom ñam bokkaloon bàyyi bu ci kenn desee wala seeni doom ne fa bu fekkoon am na ay mag wala rakk ñooñu faatu waaye seeni doom a nga fa doom yooyu dañuy doon yu góor ña bu fekkee amul ñooñu ñu xool bàyyam yu ndaw ya bu ñoom jàllee ñu jàll ci kaw maamam yu ndaw ñu bokkoon ak maamam maanaam dana jafe lool ci réew yu mel nii nit faatu ci amul ku ko doon ñaare mi ngi am ci koo xam ne daa doonoon ay mbokkam dañoo nekkut ay jullit moom rek mu tuub nga xam ne ñu ci des ñëpp tuubuñ kooku ñaare bu faatoo léeg-léeg ñu ne amuñ ko ko doon waaye ci suñu barab yi nit ki mën naa bañ a am doom yaayu baayam faatu waaye nag yaayu baayam amoon nañu bokk am na ñu bokkaloon moom mën naa amoon na ay doomi baay bu ñooñu faatoo it mën naa am seen doom a ngi fi ci ñooñu lañu war a wër ba xam ñi ko war a doon bu gisee ku xam miraas laaj ko danañ ko leeral topp ko ñooñu ñan la buñ tàmbalee ci xool moom ndax am na doomi baay bu fekkee amu ko ñu ne baayam nag amoon na doomi baay bu ko amul ndax maamam amoon na ay doomi baay loolu buñ ci xoolee mën nañu gis buñ waree wër nag gisuñ kenn ci ñooñu nag boobaa baytul maali waarisu man laa waarisa lahu yoo xam ne koo xam ne daa faatu te amul ku ko doon baytu maal la koy doon kon alal joojee dañuy jox soxna sa kaar ba
la ci des ñu yóbbu ko ci njariñul jullit ñi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koor gee weesu dafa jaxasoo woon ak soxnaam ci genn guddi, nee na nag jot sangu ba asamaan set mu xëy woor, muy laaj ba xam koor googu luy atteem. xëyee janaaba du yàqu koor taa muñ ko nag gënul nag, li gën mooy nit ki bu jaxasoo soxna bu noppee mu sangu bu ko mënee, waaye bu sanguut it yéene woon na woor moom bu mu xëyee woor koor ga baax na. kon saa yu waree su ma nee sangu rek mu sangu julli li mu war a julli, waaye koor gi moom ñàkk a sangu gi du tee koor gi wér wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy wax fidaa u xam nee na bismillahi rahmaani rahim fukki junne ak ñaar des na ko defal ko faatu, nit it mën na koo defal boppam buy dund, muy laaj ba xam ndax manis na koo def dañ ko war def benn yoon wala manis na koo tàggale. waa xam nga loolu nag du ne charia moo ko santaane nañ koy def, dafa mel ne rek ñaan la goo xam ne lenn ci gaañu baax ñi la ko suñ boroom yenkewal wala yu demee noonu ñu santaane ko, moo tax yooyu kenn ku ne nañ la ko joxee rek defee ko noonu, waaye doonul loo xam ne diine moo ci àdduna wax ne nañ ko defee nii. ñaan la lu baax la loo xam ne xëy nañ tegtalu ñañ ko jox nañ leen ko joxee ñooña noonu lañ ko defee, waaye amul ci charia nag yoon wu ñu wax ne nii lañ ko war defee moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xasida jaawartu daa gis ñoo xam ne bu ñu amee ko faatu dañ koy jël boole ko moom robaale ko, muy laaj ba xam loolu ndax sëriñ bee ko digle wala ndax njabootam daan nañ ko def. sëriñ bi de sax na ne mas naa wax am naar ne ko am na fi xasida goo xam ne mooy jaawartu ku ko wattu munkar ak nakiir duñ ko laaj ci bàmmeelam. am na it am nusxa boo xam ne danañ ko far di ko jox ñi am ay mbokk yu faatu ngir ñu ko booleeg seeni néew. sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu moo ko bind ci loxoom wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne sikk sàkk da koy dikkal lu bari ba ak julli sax da koy julli ay yoon yoon ba léeg-léeg day bëgg gaaw julli ko rek léeg-léeg gaaw bi ne dana tax nam war a demee duñ demee. waaw kooku liñ ko sant mooy sikk sàkk yooyu lay jëlale saa buy nattable julli gi wér na wér def na li def ko na jàpp ne def na ko, te bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. kon jërul mu julliwaat ginnaaw sikki sàkk da koy dëkk lu bari, lu mu sikki rek na jàpp ne def na ko, te fu jullee bu sëlmal nag mu sujjóot ba'da salaam, loolu lañ ko sant wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am xeetu carte wu xew mu jàpp ne carte la match football yi am ci Europe, nee na dafa am application yoo xam ne boo ci kii da ngay fay ay 1000 francs wala yu mel noonu di wax ni diwee gañe diw moomee bu gañe wut na nga perte, bu gañee nag mën nga caa gañe, dañ ci gañe ay xaalis ba nee na ñaar fukki junni ak lu ko féete kaw. muy laaj loolu yu atteem loolu atteem carte la, te carte moom dëgganut, mooy alal ji juddoo dëgganut, ginnaaw moom day joxe dara ngir jot lu ëpp loola rek carte la, te du liggéey bu mu def, du jenn lu am njariñ lu mu def. bi ci des it wax lu wéru tënk ndax lu ñëwagut nga at ne nii lay demee léeg-léeg mu doon wax ju du dëgg joo xam ne bàkkaar lay doon jural nit ki, ndax la nga wax ne noonu lay demee bu di demee wut amu bàkkaar, mais bu ne demee it da ngaa tàndutu waaye la nga wax dara leeru la ci. ak jullit day moytu yooyu, waaye xaalis ba ciy jóge moom nañu xam ne du xaalis bu daganu ci jullit mu lekk ko ndax xaalisu carte la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom dafa baaxoo woon saa bu njàppam tojee rek mu jàppaat, am bis nag mu génn jàppam toj mu fàttee jàppaat, tisbaar jot mu daal di julli tisbaar, bi takkusaan jotee mu jàpp julli takkusaan, bi timis jotee noonu, ba bi gee jotee ci la fàttaliku ne moom kat julli woon na tisbaar waaye ba julli tisbaar boobu jàpputoon. muy laaj ni muy def mooy day jàpp fay tisbaar jooju, ndax tisbaar jooju baaxut moom, amu ci bàkkaar nag ndax da ko fàtte woon. waxtu yii nag bu dee loolu moom day fay tisbaar rek moo ci war. bu fekkoon nag ba muy door a julli gee la, ba muy door a julli gee bu doon booba la, moom day baamu timis ak gee, day fay tisbaar ba noppi it baamu waat timis ak gee ndax seen waxtu jeexul. kon dañuy sopp julli ga sax baax na, timis ja baax na, gee ja baax na, waaye dañuy sopp baamuwaat ko ndax saa yoo fàttalikoo julli yu bëriwul lool ak julli yi ci ginnaawam nga julli ko bu ñu bëriwul dañuy bëgg nga fay googa te baamuwaat yi nga julli woon bu fekkee ne waxtu wa jeexul. waaye comme fi ne nii nag waxtu wa jàll na, lenn rek lañ ko sant mooy na jàpp te julli tisbaar. loolu moom du nekk beneen waxtu, saa yu ko fàttalikoo rek ca saasa waxtu woo muy waxtu saa boo fàttalikoo ak julli woo ko wala na nga ko julli woon baaxut waxtu wi nga ko fàttaliku mooy waxtu
bu la fekkul nga ne ci wanag fekkul la ngay xewlu dangaa war a dem jàpp julli ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj jëfandikoo soccu ak parfum ci koor luy atteem. jëfandikoo ab soccu de bu dee socc bu wow la ci koor dagan na ci waxtu yëpp ci mazhabu imam Malik waxtu yëpp suba ak bëccëg ak ngoon yëpp mënees na ko jëfandikoo ci mazhabu imam Malik waaye na nekk socc bu wow waaye bu dee socc bu tooy dañ koy sib ni ki noonu dentifrice jëfandikoo ci pâte dentifrice yi dañ koy sib ndax atteeb socc bu tooy la yor. amma cuuraay gëtt nag gëtt moom bu jeqiwul bànneex du yàqu koor te ruuñ ko waaye nag sib nañ ko ci koo xam ne mën naa am mu jeq bànneexam wóor bu dee li ñuy tuddee cuuraay nag moom nga xam ne saxar la su dugg nit moom day yàqu koor saa bu duggee nit ki day yàqu kooram waaye bu dee gëtt yi moom xet gi rek di xeeñ du yàqu koor waaye nag sib nañ ko ci koo xam ne mën naa jeqi bànneex ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañoo ne ci jàkk ji nee na julli jot ñu sàppe am kenn koo xam ne xëjul ci sàppe yi moom rek moo des ci ginnaaw ñu laaj ba xam ne nu muy def. day sos sàppe su yees soo xam ne mi ngi koy tàmbalee ci digg bi ndax sàppe ci digg bi lay tàmbalee fi tolloog ilimaan foofu lay taxaw bu ñenn dikkee ci taxaw ci ndeyjooram ak wetu càmmoñam ba sàppe soosu di mat waaye bu fekkee ne xaj na ci biir sàppe yi moom mooy la gën sib nañ mu xaj ca sàppe ba noppi bëgg xëy na lu féex tax mu des ci ginnaaw waaye bu fa xajul nag na taxaw ci ginnaaw te bu mu ñoddi kenn bu ñoddi woon kenn yi kooku na lànk ci mazhab bi dañuy wax ne ñoddi gi njuumte la comme ñoddi gi da ngaa war a lànk waaye boo àndeek moom njuumte la ci mazhab Malik nit ki daru ne ci ginnaaw sàppe yi du yàq dara ci moom du tee dana am gëneelu mbooloo waaye li ñu bañ rek mu def ko ci coobareem waaye bu fekkee nag daa fekk sàppe yi fees mu sës fa day tàmbali sàpp wallahu taala alam.